aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu Haj Babacar delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi. jaajëf oustaz yóbbalu bés bi. waaw Babacar ñaareelu yóbbal bi ci semaine bi dafay dellu si ci nit ku nga xamante ni ki am na lu ko ñor mbaa mu jaaxal ko mbaa mu yitteel ko moo xam lu mu mën a doon te loolu mu jàpp ni benn doomu aadama gaawu ci ku dul sunu borom bu jógee julli ñaari rakka ci waxtu wu dagana naafila su dee guddi nag looloo dàq dernier sujjóotam mu dem ci suuraat numéro 21 mooy suuratul ambiya yi ci dernier verset 87 bi mooy aaya 87 bi baat yi ci mujj ñu bari mën nañ ko mooy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimina loolu lay wax ci dernier sujjóotam ñeen fukki yoon ak benn fekk ne bi muy julli rakkaa yi yéeneem dugal nu ko ci xolam sujjóot dernier sujjóotam wax laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin ñeen fukki yoon ak benn dal di siggi taaya sëlmal julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla orienté ko ci kii faj soxlaam boobu ak lu mu mën a doon.